benn waxtu ci suñuy màkkaan yem moo xibaaru diggu bëccëg yi ñu door rek ak li ci gën a fës bokk na ci fële ca daara ju kawe ja di université Cheikh Anta Diop ndongo ya nag jàkkaarloo na ñi nga xamante ne ñoo ëmm daara joojulee mu jëm ci recteur ba ak directeur kudd ga di Maguette Ngom ñoom jamono jile daal ña nga doon amal ni ki démb rek ab toog waxtaan rek ngir xool naka rek la ñuy def si sàq plutôt fi étudiants ya ngir ñu daal di bàyyiwaat décision ga ñu jëloon rek ngir jële fa li nga xamante ne moo di amical ga ñuy gis sa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci biir xibaar yi daañu waxtaanee mbirub njàng meek njàngale bi waa G20 nag jamono ji dañoo mer ba futtu rek tey menacé état wu Sénégal di leen xam ne na àllarba bii rek boo mayul danañu amal ab débrayage daal di caa toftal li nga xamante ne moo di grève maanaam rek téye seeni loxo bañ a jàngal ndongo yi ndax li ko wund moo di seeni accord ya nga xamante ne jotoon nañu koo xaatim dara rek état wu Sénégal respecté wu ko wàllu mbas mi daañu ko waxtaanee itam ndax ni ki tey ji lu toll ci juróom benn fukk ak juróom ñaar ñoom ñoo amee feebar gilee waaye ñetti jot nañ see ñàkk seeni bakkan ni ki démb waaye fukk ak juróom benn jamono ji dañoo feebar ba lootu daan ci ñëw na mu gën a yaawee ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. asalaamaaleykum ñu daal di sóobu ci yaatal bi daal di kaa dooreek syndicat bi nga xamante ne jamono jile ñoo ëmb amicale université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jamono jile nag jaje woon nañoo ko recteur ba di Ahmadou Ali Mbaye ak directeur kudd di Maguette Sène ñoom ña def loolu moo di représentant wu étudiants ya maanaam étudiants ya ca biir daje boobee rek seen sàqub téef rek moo di ñu daal di génne la nga xamante ne moo di ab décision nga xamante ne waa université jëloon nañ ko rek ngir daal di faa jëlee lépp luy amical ndax njortes nañu ne jafe-jafe bu étudiant yi dund ca biir daara ju kawe joojee rek amical yooyee moo di pëncaak ba tax dañu ko fay daal di jëlee waaye étudiant yi ca jaja boobee bëgg nañu rek ñu daal di jëlee lu ñu mel wax googee rek ñu daal di kaa teg ci suuf te gigg nañ sax ne daal di caa wax ne danañu fexe rek ba étudiant ya daal nga xamante ne ñoo mérité ay chambre ñu daal di leen koy jox te nañ tamit après nañu tekk rek ngir jàppale ña nga xamante ne ñooy diriger foofee les université Cheikh Anta Diop ngir jàppale leen seen xeex gi rek ngir daal di raxasaat université ba mu set ba nga xamante ne képp koo xamante ne bokkut ca daara ju kawe jooju rek ñu daal di la caa seppi ba mu set. ca noonee ki lee di Abdoulaye Cissé moom di ab président wu amical foofu lee ñu koy duppee faculté des sciences juridiques moom jamono jilee yëkkati na ci ay kàddoom di xamle ne nag décision googee nga xamante ne daara ju kawe gi jël nañ ko dañ ko war a mën a tegaat ba ci suuf ndax loolee di amical bokk na ci li nga xamante ne moo leen di yombalal seen jàng ci daara ju kawe jooju seen kàddu yooyu moo ngi ko yëkkati woon na ci jokkoom ak Mariama Sy. waa démb gis ngeen ni étudiants yi wàcc nañ ci mbedd mi pour am lu ñuy xeex li ñuy xeex nag dafa am ku ko def muy le conseil restreint si ñu ñëwaat ni coow li nga xam ne amoon na campus social li koy régler mooy ñu tëj université campus social bi mais aussi suspendre amicale yi ñun nag mënuñu nangu loolu parce que ñoom ñoo ko bindal seen bopp wax ni ñi doon xeex duñ ay étudiants donc kon mënuma d'accord ñu bëgg a sanctionner étudiants yi ci la fa xewoon man d'accord naa ñu assainir campus bi mais dafa am nu koy defee ñun ay représentants étudiants lan constitution moo nu may liberté d'association mais aussi amicale yi décret présidentiel moom moo ko fi teg donc je pense que ni conseil restreint bi décision bi mu jël même dafa anticonstitutionnel dëppoowul ak constitution bi donc ñoom bu ñu bëggee def dara ci campus bi bëgg a génne ñi nga xam ne nekkuñu ay étudiants te nekk fa yaakaar naa ni ki leen gën a xam campus ki leen gën a xam étudiants yi moom mooy ñi nga xam ne ñoom représentant étudiants yi. ñu ngi lay jaajëfal leneen rek la ñuy daal di wëyal ba tey ci wàllu njàng meek njàngale mi xam ngeen ne waa G20 di kuréel gi yëngatu ci wàllu njàng meek njàngale bi jamono jile rek ñu ngi ne dañuy dem ab grève ci àllarba gi ñu daal di koy nar a tàmbaleeg nag ab débrayage daal di caa toftal ci jeudi ga rek li nga xamante ne moom la ñu duppee ab grève goo xamante ne ñoom ñëpp rek dañuy wàññi see nepp loxo rek daal di kaa croiser ba nga xamante ne duñu daal di dem jàngal ndongo yi ñoom loolee la ñu xamle ndax jàpp nañu état wu Sénégal daal ñoom daal jamono jiile lépp loo xamante ne jotoon nañ koo xaatim rek ci seen diggante respecté wuñu ca dara lépp rek France daal xëddeem moo tax daal jamono ji comme ay gaynde yu tëx lañu jamono jiile daal gis nañ ne daal li nga xamante ne moom mooy mesure gu mujj rek gu ñu mën a jël mooy ñu wane leneen seen wàll po doole ci wàll bu ne te seen doole bokk na ci rek téye seen xam-xam ak seen loxo ga nga xamante ne ñoo ngi koy jox ndongo yi ca l'école ya
ñu wëyal daal di waxtaane bi la yoon wàllu wér-gu-yaram xam ngeen ne ni kii fan yi rek gis ngeen ne ci information yi que ne fële ca diwaanu Patte d'Oie dañu faa téye ab oto wala ab garab yu bare nga xamante ne dugal nañ ko fii ci diwaanu Sénégal moo tax douane nag génne na nag daal di muyee maanaam rek taqal ca loxo direction de la pharmacie et du médicament ndax ñoom jàpp nañ ne daal luy njaag rek juyan boobu rek moo di waaye njaag ñu deen di duppe waa DPM ndax nee nañu garab yooyu lee dugg na fii ci diwaanu Sénégal te ñi ko fi dugal moo di Daxiko Sarr la entreprise boobu lee te ba ma ko fiy dugal rek daa amoon ndigalëpp direction de la pharmacie et du médicament moom lee di directeur des opérations douanières di Mbaye Ndiaye daal dina caa toftal ne boo jëlee lu toll ci juróom benn junni ci ay carton rek junni ba ak juróomi téeméer ya garab yooyee ñëpp mën nañ koo jëfandikoo te rek dañu caa dëxëñ ne daal garab yoo xamante ne yu sell te wóor la te doomi aadama mën na koo daal di pikiroo baa mu naan ko xanaa kay la nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee rek mooy dugg ci biir réew mi te jaarewuñu ko ci yoon boo xamante ne mooy yoon bu mucc ayib. ñu wax jëm ci wàllub wérgu yaram gi ak tolluwaayu mbas mi xam ngeen ne ni ki démb rek lu toll ci benn junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay test yi ñu jot a amal nag juróom benn fukk ya ak juróom-ñaar ya ñoom ñoo yees ci ñi nga xamante ne amee nañu feebar bi di coronavirus waaye ñett ya jamono ji dañu caa mujjee ñàkk seen bakkan fukk ak juróom benn jamono ji lee ñoom dañoo feebar ba lott ba ña nga nekk ca lalu hôpital ba nekk ca diggante dund ak dee ñi nga xamante ne nag ñoo di cas communautaire bu ngeen ko déggee mooy ñi nga xamante ne dañoo laale ci mbas mi te jamono ji lee furaas mun ñoo wax rek fan la ñu jëlee bii lee feebar ñoom seen lim mi ngi toll ci fanweer ak juróomi ñeent waaye ñaar fukk ak juróom ñett ci ay doomi aadama ñoo di ay cas contact nag bu ngeen ko déggee mooy ñi nga xamante ne amee nañu feebar bi waaye ba ñu seetee ba seet gis nañu fan la ñu jëlee bii lee feebar loolu ki nga xamle moo di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye nekk directeur de la prévention ca diwaan ja yore wàllu wér-gu-yaram bi fii ci Sénégal. ñu daal di continuer que li nga xamante ne moo di l'Europe touché maam rek nga xamante ne moo di wàll mbas mi fii ci diwaan Sénégal xam ngeen ne du Sénégal képp la laal yeneen i réew it itam laal na leen ñu mel ne Europe jamono ji la ñuy dund ay jafe-jafe waaye bu ca ñenn daal di yëkkatee ay kàddu di xam ne Europe googu nga xamante ne mi ngi dund ay jafe-jafe jëm ci wàllu mbas mi xam ngeen ne jafe-jafe buñ ko tuddee wàllu koppar ma nga ca kon Europe googee bu yëkkatee ay koppar bëgg koo dimbalee réew Afrique yi kon xel mën a li nga xamante ne dute maanaam rek mën a ñàq bañ a dal ci lu ni mel loolee ki ko xamle moo di Moussa Kalima Diop te kàddu yooyee li ko dut ma lekk mooy jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko ci docteur Boubacar Seye di Horizon Sans Frontières ak président de la République Macky Sall ma ko tontu woon rek ne xamal ne ko benn koppar rek duggal lu ñu ko ci biir réew moo waral kii lee di Moussa Kalima Diop daal di caa yëkkati ay kàddu ngir leerlu kàddu yooyee ma ngi ko yëkkati woon ci jokkoom ak Claire Kanké Camara. man sama tontu ci ñaari fànn bu njëkk ba mooy boo gisee ci wàllum relation internationale maanaam diggante dëkk yi am ci àdduna bi seen diggante dafa am ay jumtukaay yu nga xamante ne dëkk yi dañ koy jëfandikoo pour mën a defar seen diggante ak yeneen naataangoo dëkk yi ndimbal si la bokk. Union européenne buy jox xaalis Sénégal xëj na da koy jox parce que ndaxte Sénégal dëkk boo xamante ne maanaam dëkk bu xarañ la ci wàllum stabilité bi nga xamante ne moo am ci Afrique sowu jant. ci beneen fànn bi mën nañ xalaat ne dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi nekk ñu seen diggante li kalal nekkul mbaax rek wala yërmande dañuy naan ne ñoom amuñu ay xarit dañu am juste ay seen intérêt seen maanaam dëkk yu dëgër yu bëri alal yu bëri koom yu nekk ci àdduna bi. dimbal boobu Union européenne di ñoo jox Sénégal ci cadre boobu lañ ko mën a xalaatee maanaam ñoom dañuy bañ dëkk yu mel ni Russie dëkk yu mel ni Chine dëkk yu mel ni Turquie ak yeneen dëkk ci àdduna bi raw leen fii ci Afrique.
ndimbal des koy fekk ci loxo yi borom moo tax ñu bari ci sénégalais yi moom xaaruñu kenn dimbali leen dañoo yëkkati rek jël seen nëpp doole di ci liggéey ngir rek daal di am lu ñu suturloo waaye nag ci noonee état wu Sénégal daal di naa teg ab kuréel ñu koy tuppee microfinance ngir rek daal di leen caa jàppale donte sax woowuñu leen ngir rek ngir gën a ñoŋal la nga xamante ne ca la ñuy yëngoo pàcc boobee nag mu di pàcc ba ñu jagleel kii lee di Zahra Iyane Thiam der sax nee na ne ba ñu teggee li nga xamante ne moo di wàllu microfinance fii ci diwaanu Sénégal boobaag léegi nag ma ngay dox waaye ma ngay dox nag ci ab benn tànk donteeg boobaag léegi nag ma nga cay góorgóorlu kàddu yooyee moom Zahra Iyane Thiam ma ngi ko yëkkati woon ci ab ndajeek taskatu xibaar yi ñu teewlu. En réponse à ces contraintes, Monsieur le Président Macky Sall a décidé en juin. secteur de la microfinance mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe dul jeex rawatina li nga xamante ni mooy contrainte yi nga xam ne ngir financement ak accompagnement ci loolu sax la njiitu réew mi comprendre que ni tey ngir mu apporter ay solutions jëm ci wàllu emploi des jeunes il faut mu jàppale bu baax a baax secteur de la microfinance et ak de l'économie numérique ci noonu sax lañu woo ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci bile secteur ngir créer li nga xamante ni mooy fonds national bi nga xam ne dina gunge dina jàppale dina diagnostiquer li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi lée tey xam nañu ñëpp réew mënul dem te secteur de la microfinance am taxawul amul doole amul jumtuwaay yu bees nga xam ne dina permettre mu financer wala jàppale ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñu nekk ci ay jafe-jafe ci noonu sax lañ taxaw daal di créer te ànd ak politique bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall teg na ko ngir jàppale bu baax a baax te sukkali secteur boobule ndax tey dafa soxla ñu jàppale leen bu baax a baax ci noonu sax lañ dajeel fii Diamniadio ngir lancer. Constitué de jeunes, de femmes, particulièrement des populations vulnérables, mais aussi des collectivités territoriales. ñu ngi nekk ci jamonoy koor bu ñu waxee koor xel daal di jëm ci mburu ndax ngoon gi kenn ku ci nekk rek da nga cay baa di bëgg am lu duun ñu mën caa dëxëñ wala sax ñu daal caa doxañ baaraam ñi nga xamante ne ñoo di faalee ni méngee ni ak jigéen ñi ndax ñoom dañoo bëgg mburu daal seeni mbir la waaye ba ngoon jotee nag ay jafe-jafe yu metti la ñuy am ngir jotalee ko mburu googi lee ndax fuur ya dañuy fees dell ndax ña koy bëgg dañuy gën a bëri la nga xamante ne moom la usine ya wala ni naan boulangerie ya di defal moo tax ki lii di Khadijatou Diouf defoon nañu fa dem doxal ab dox seetlu ak ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yay dem ca diwaan yooyu ngir daal di fa wutu mburu ay waxtu yu néew moo des loolee tax na ba ñuy gaawantu lépp war naa noppi balaa ñoo ndogu tey moom ñëpp a war a am mburu mu doy. production bi yokk na mais tuuti rek la yokk quoi en attendant li ñu commencé parce que tey mooy premier jour. non Ramadan mooy gën a avancé comme lu nekk Ramadan quoi. loolee tax na ba client yi ñoom ay mburu yu tàng jër lañ leen nar a jagleel tey. fii mooy petit pain moom njaboot ku amul doole yi ngay jël dégg nga fii mooy benn 50 francs fii moom la ñuy jaayee 100 francs 50 ci njëg bu yomb mën nga ci am sa mburu ñu defar ci tamit lu doy sëkk ba kenn ku nekk mën ci am ñi mënta ñëwi tamit seen bos dana leen fekk ba fa ñu ne. waaw bu Ramadan bi jotee dañu am ay commandes il faut ñu mun a yokk fekkoon 10 la ñuy liggéey ñu augmenté ay 12 wala 11 wala 13. lépp yamb na ngir fanweeri fan yi ñu nar a woor mburu mi moom nga xam ne jullit ñi taamu nañ ko lool ci seen weer wi mën nañ ko am ci njëg bu yomb te diñ ci buuxante di ci daj coono xale yi tamit ñu ngi ciy bànneexu bu baax. ñu jël woto dem ba diwaanu Ziguinchor daal di fa fekk ab association gu yëngatu ci wàllu defar màdd mu di ab agriculture mu jamono jile nag ñoo fa amaloon ab fërëm goo xamante ne dañu ko dëxëñoon rek ngir daal di fa former ña nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllu njaayu màdd ba ak dagg ka ndax gis nañ ne daal am na ñenn ñoo xamante ne nañuy daggee màdd ga baaxul ndax boo moyul rek garab ya nga xamante ne ca la màdd yooyee di jóge boo moyul rek mu daal di naax saay moo waral ñu amal ab atelier ngir daal di leen di ñaaxaat ci wàll gu ñu mel loolee nag ña ngi ko amaloon ci ab village bu ñu tuppee Combong ca diwaanu ba Ziguinchor ca daje boobee nag kii lee di Maymouna Samb moo nekk seeni président ñu teewlu ay kàddu. On a remarqué que ñu dagg mat bi amuñu benn organisation sur leur niveau mais soo demee par exemple Cobon fii ñoom déjà ils sont organisés moo tax ñu andi leen Cobon fii pour ñu xool leen seen système d'organisation lan lañu def ba ñu mun a gagner le pari de cette organisation au niveau de la gestion de la forêt au niveau si dagg mat si dagg kii di tax doo mun a dugg si àll Cobon nga dagg mat nga daggat di tax te
bu mu ñorul day ñor balaa ñu koy dagg soo ko daggee ba nga xam ne ñorul yow am nga si alamaan dañu dugg si àll bi di surveiller xam nga c'est pas facile depuis le matin ba ay 20h ñu monter de 20h à 5h du matin ne serait-ce que pour gérer la forêt loolu vraiment c'est une première moo tax ñu invité waa Sédhiou waa Kolda ak yeneen département région de Ziguinchor pour ñu ñëw Thiobo ñu wax leen seen expérience bon si aarum àll. L'association APICMAT mu ngi fi pour accompagner leen il suffit que ñu émettre le besoin nous on est là. ba yeboo rek ñuy dagg màdd yi daal ñuy xool li ñuy def ndax màdd am na solo la ca nekk ci ay ferñeent moom itam am na solo loolee ci wàllub wér-gu-yaramu doomi aadama ca màdd googee sax la ñuy jaaree daal di ndar képp xibaaru diggu bëccëg gi neem jàmm du doy ñuy ñaan yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli di ñëw ba ñu teewaat fi 19h waaye itam 20h ak Kajoor Cissé dolli leen yeneen i xibaar jàmm xéewal